la seen number one di Bawal. waaw. tey Seydina Omar may fàttali sama bopp di fàttali ndaw ñi ñu am kilifa te xam it kan mooy kilifa ñu bàyyi it wax lu ñaaw ak jëf lu ñaaw Sëriñ Tuubaa waxoon na ne kenn defut kenn dara kenn defulut kenn dara lu waay def sa bopp man amila saalihan fali nafsi bu ko defee nag ndaw ñi na ñëpp góorgóorlu te xam ne àdduna gii ginnaaw dund faatoo ci topp te ku faatu da nga daje buur boo xam ne loo ma sa jëf dina la ko gaaral fa ammaa man uutiya kitaabu yamiini mu ngi noonu kon loolu yëpp maa ngi koy fàttali ñëpp di yokkaat ñëpp ak soññi te xam ne doomu aadama de ak dundam yàgg na yàggut ndax loo dund bu dee dëkkee da nga defee ne mosoo dund bànneex. loolu sax dañ ci profité waale parce que ku ne gis na liy xew fan yii nii ay xale yu ndaw di tukki di jaar ci li nga xam ne mooy ndox mi mu miti lool ci dëkk bi ku ne gis ne jéey chaque jour nga dégg ñu ne ay nangami bakkan loolu itam en tant que nga am sa taxawaay lan nga ci. jërëjëf Seydina Omar ndaw ñi nga xam ne dañuy nekk ci géej gi war géej gi ba jëral leen faatu ku ne xam ne ni dee ji bari na lool ci ndaw yi tukki moo fàttali leen aay bi suñu borom wax ne wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha lépp luy dox ci kaw suuf yàlla moo yor wërsëgam bu nu yàkkamti nañu ànd ak dal rek te xam ne adduna lu fi jar yàkkamti amut yàkkamti sa alal wut alal ba jaral la dee ku ne xam ne loolu neexut ku ne xam ne neexut ci say mbokk ku ne xam ne neexut ci borom réew mi ku ne xam ne neexut ci kilifa diini yi ndax ku ne xam ne ni it ñey faatu ci géej gi ku yeboo xam ne sa mbokk nga ci kon loolu itam ñu ngi masoo yi ñi nga xam ne seeni mbokk faatu nañ ci waaye may soññal ndaw ñi nañ toog ci réew mi rek te liggéey tey ñaan suñu borom te xam ne suñu borom de lépp lu jaam bi war a am ci réew ci àdduna gi ci dundam yàlla suñu borom dina la ko jox kon la ci jar tukki ci géej gi bay dee man de xaw ma ko bu dee man sama personnel man xaw ma ko wutum alal mi daal nañ ko wutti mu dagan tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk ko rek yàlla de moo yor wërsëgu doomu aadama waaye am na ci loo xam ne moom daanaka rek bu yeboo ñu xam ne jaaduwut waa day xaw yéeme lool. yan kaddu ngay soññaat njiitu réew mi parce que tey mën nañoo dégg sa kaddu am nuñ doxale ak askan wi. Seydina Omar li may soññi njiitu réew mi ñu xam ne yaakaar dafa foor yaakaar it daa rëy bu ko defee askan gi ñu doxaleek ñoom yërmande ak ndimbal ndax kuy jooytu day naan état Sénégal kuy jooytu da nga naan état Sénégal kon état moom ne gëstu ñëpp yàlla may na leen kàttan ak man-man nañ gëstu ñëpp fa courant war a àgg nañ fa àgg fu ndimbal war a àgg nañ fa àgg hôpital yeeg ndox meeg na fa lépp àgg ndax yàlla may na leen kàttan waaye buñ tànkam lu doomu aadama yi nañ leen fekk sek ci ndimbal gi leen yàlla dimbale te xam ne nit ki de loo ko dimbale du ko fàtte mook loolu it ma ci profité si Omar état Sénégal maa ngi ñaan dëkkub Serigne Cheikh Ndigal Sène de war na am tali te tali bi nag wax dëgg yàlla lu jaadu la dëkk boo xam ne at mu jot ay milliards doomu aadama ñoo fi ñëw ku ne xam ne yittewoo na yoon bu baax kon loolu état Sénégal it na gëstu Serigne Cheikh Ndigal Sène ci yoon wi nga xam ne wax dëgg yàlla war na am biir dëkk bi kon loolu itam daanee sama xel rek moo ko waaye nag lu jaadu la ci état Sénégal mu gëstu Serigne bi ak Kamodo it kër Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah ku ne xam ne ni yoon wax dëgg yàlla fu baax la kon état it ndimbala ñu loolu daal ñu ngi koy lancé message Seydina Omar. macha allah waxtaan wi am na solo lool sax parce que am na lool sax yaakaar naa suñu xel demu ci woon te yoon la parce que dëkk bu toll ni Njàmbur Siin nga xam ne képp ku fa ñëw dimanche gis mbooloo mi fu ne la lay jógee waxuma la télé sax waaye aéroport sax jaadu na fa kon ñu ngi tàllal suñu loxo di tàllal état wax dëgg si yàlla ñu geesu ko parce que war na am télé ba nga xamante ni dem gi day xaw a jàppande si ñëpp waaw kon wax dëgg si yàlla ñu ngi am contentement bu baax a baax
bu ko defee rek lan ngay wax Mboyeen TV. lu bëgg la ak di la ñaanal yokkute yàlla na télé bu yokk yàlla na yokk Seydina. jërëjëf yéen mbokk yi doon seetaan kon gis ngeen ko noonu sunu xarit la sunu soppe moom nag macha allah bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a yëkkati seen kaddu jëmale ko ci Mboyeen TV chaque jour itam mu si ñaan itam gis nañ ko bu baax a baax parce que fu ne la ñu nit di wooyee ña nga xamante ni xamuñu leen sax dañu encouragé di rafetlu liggéey bi te mosuñoo gis sax xëy na jëmm ji xëy na mën na leen a fekk bërëb ñun sax duñ leen bàyyi xel to yàgg nga koy wax jàpp rek dina baax te wax dëgg si la gis nañ baax gi ñu leen di jox rendez-vous rek ba dimanche incha allah képp koo xamante ni daal bëgg nga dara du la rëcc rek ci gàmmu gi rek karal Mboyeen TV te nag bu fekkee seetaan nga émission bi ba pare abonné bu fekkee abonné go da ngay abonné rek ngir luñ mën a dugal rek ngeen mën see jot jërë ngeen jëf